والقلم وما يسطرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci grand théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambouk ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneeni leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh anta bi ni'mati rabbika bi majnun auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsani ila yawmi ddin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ak ëllëg ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci seen bii di Xam Sam Réew di nuyu bu baax a baax sëriñ Mbaye Guèye Syll ak mboolem ñi bàyyi xel Xam Sam Réew yëpp di am mbégte dellusiwaat seen jataayu koor suñu ñaareelu numéro ñu war a waxtaane tey nag maanaam faratay koor ak ay sunnaam mbokk yi ku ne xam na ne jaamu yàlla yëpp lañ sàkkal ay farata ak ay sunna mënu caa ñàkk te bokkoon na ci la imaam Xafi waxoon jaamu yàlla gooy def xamoo lañ ca farataal xamoo lañ ca sunna jaamu yàlla googa du baax waaye Sëriñ Tuubaa wax nañu ne ak soññeem ak ni bañ nit ñi yaafus rek moo tax wax loolu waaye jaamu yàlla guñ defee na ko suñ borom santaane mu baax donte nag xam la cay farat ak la ci sunna ba foo ca toll man koo def àq ja mooy gën moo tax koor gi nag nekk jaamu yàlla goo xam ne dafa am luñ ci farataal loo xam ne boo ko defut koor gi day yàqu muy waxee farataal loolu la loo xam ne mënu caa ñàkk bu waxee sunna mooy loo xam ne mën na caa ñàkk waaye bu la ca ñàkk bu bëree koor ga itam day yàqu kon kon sunnay koor ak faratay koor mbokk yi bariwul comme niñ ko waxee loolu nag ne ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul misa waxee rek ne faratay koor daal ñaar la ci loo xam ne duñ ci dolli dara duñ ci wàññi dara kon nag ciy dégg ne am na ñu ci dolli am nañu ci wàññi waaye mu wax ne itam sunnay koor ñett képp la kon koor moom sunnaam mag ay farataam boo ko boole sunnay ñaar la faratay ñaar la sunna yi di ñett kon ponk yi juróom la mbokk yi Sëriñ Tuubaa nee na lii daal ab xaaj la ci koor daan ne siyaamuna lahu faridataani bila siyaadati wala nuqsaani Sëriñ Tuubaa nee na faratay koor ñaar képp la ci lu dul ndolleen wala wàññi ni ma ko waxee woon kon da nga ciy dégg ne am na ñu dolli wala am na ñuy wàññi mu ne niyatuna wa kuffana am muftiraat li wàcci baaxin muthimun bi tayibaat daan ne kat masnuunuhu salaasatun hindal labib taajiluna al futura min bahdi qurub wasaani taqiiru suxoori layla saalisuha kaful lisaani xawla nga xam ne la nga ciy déggee kon ne koor lan mooy ay farata buñ la ko laajee neel koor daal mooy mënu caa ñàkk yéene boo wooroon ba koor gi jeex te yéene woo amoo koor kon farata bi njëkk ci koor nga mënu caa ñàkk mbokk yi yéene la yéene koor nuñ koy defee mbokk yi buñ la ne weer wi feeñ na nga gis ko wala ku la doy gis ko nga xëy war a nekk benn fan ca guddi ga nga yéene ne fas yéene na ma woor weer wépp bu boobaa soo yéene waatut ci guddi yi wàññu dara ci lu dul nag
nga dem ba ci diggu koor ga nga sibiru dog koor ga ba wér sart nañ nga yéenewaat waaye laa tamit ngay jigéen am ngànt ni ki gis ay régal ak kee ci aju wala am doom ak kee ci aju ba tax ñu dagg loola koor ba nga ko daggee ba ngay ci biir koor gi ngay reprendre da ngay yéenewaat yéene nuñ koy defee mooy fas yéene joxe farata joo xam ne suñ borom daf koo farataal ci yow kon yéene benn ngoog lu ca topp mooy yéene ak moytu lépp loo xam ne day dog koor mbokk yi luy dog koor nag buñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci lekk wala naan mbokk yi lekk wala naan lenn la ci liy dog koor waaye am na yeneen yu dog koor yu dul lekk ak naan ni ki sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor day dog koor sëy ak sa soxna waaye laa tamit waaye jëfandikoo nga mboolem xeetu jëfandikukaay yi moo xam nga faw ak moom waaye laa tamit nga def loo xam ne génne na sa man yu ci bànneex day yàq koor buñ ne génne sa man yu ci bànneex nag mooy day dàqonte nag li nga xam ne teyu ko ni ki ku tëdd bëccëgu weeru koor di sest di dallu gént ci bëccëg gi loolu moom sangu continué koor dara waru ca yàqut kooram yàqut dara ndax jubloo ko ca teyu ko waaye saa bu ko tayee rek day yàqu koor ga waaye laa tamit mu lekk wala mu naan wala mu pikiir wala mu jël perfusion wala mu def loo xam ne jaare na ci way jaarukaay bën yi na ci moom mu jàll ci mbàqam donte suuru ko wala régg ko donte benn doom gerte la wala toq ndox la nga xam ne yooyu yëpp réggu la waaye nag yaa ko def mu jàll ci sa biiru mbàq ci tayeef loolu day dog koor mbokk yi kon walif luy dog koor kon ñaar yooyu rek mooy faratay koor ku ci mucc maanaam man nga am nga 95% ci mucc ci luy dog sa koor man ngaa def yoo xam ne nag koor ga mën naa pare buñ demee ci sariya ñu ne la woor nga ndax defe ko niñ ko bëggee waaye nag xam-xam yi tasawuf yi benn ci ñoo xam ne dañ naan la wóoroo ndax dangaa fexee rek ba jël benn sart mooy lekkoo naanoo defoo li dog koor waaye nag lépp loolu lislaam tere woon ci yenn jëf yi yaa ngi koy def kon yéene ak muslu ci mbooleem ak fegu ci mbooleem luy dog koor ñooy ay farataam su ko defee sunna yi ñu ne ñaata la ñett la Sëñ Tuubaa daan ne sunna yi kay mooy teel a dog ginnaaw bu jant ba duggee mbokk yi am na ñoo xam ne bu jant bi duggee dog day jot ñeme nga koor waaye laa tamit nga ne xaaral ma àggali lii soo ko dog kon dangaa bàyyi sunna niki teg dog ba pare nga ne xaaral ma gaaw julli ji xaaral ma gaaw def lii nigal ma wuyu appel bi nigal ma def lii te fekk koor moom dog jot na yaa dogut mais sañ coobare nga ñàkk a doge kooku dangaa bàyyi sunna ak doon du yàq koor gi waaye sunna nag dafa bokk ci yi nga xam ne yaa ngi ca bàyyi bu bëree koor gi day yàqu kon saa bu jant bi duggee dog jot dogal mooy sunna ko dogal dangaa war a dog quelque soit lu mën a xew dogal ba pare boo xam da ngay jàpp da ngay julli dogal ba pare dog caa continuer waaye ginnaaw bu jant bi sooyee la wax nag waxuñ nag ñu ne teel a dog rek takkusaan passé mu xaw a jant bi dugg rek nga gaaw dog ne damay def sunna waxuñ loolu ginnaaw bu jant bi duggee lañ wax bu dee léegi nag moom dem nañ ba xam waxtu ginnaaw ba jant bi dugg nga xam ne lu mu niis appareil yi mën na laa wax ne jant bi dugg na wala duggut boo newee ci néeg ak boo génnee lépp ci mën nga xam jant bi dugg na wala duggut kon boobaa gën naa yombati sunna si ñaareel sa nag mooy yéex a xëdd mbokk yi am na ci ñoo xam ne bu ñuy xëdd 4 heures la ñuy jënd cereeg soow wala ajo daal di koy lekk daal di gaaw gàllaxandi ko pat daal tëdd daal ne xëdd lañ jublu xëdd dafa am heure loolu moom reer la waaye xëdd moom mooy donte ne la woo nga dem bañ ne waxtu bàyyi kat léegi mu agsi lu mu yeex war naa des loo ko teele mu des lu gàtt waxtu nga daal di jóg donte tàndarma la wala kaasam ndox la wala suukar la nga lekk ko ngir lan dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag xëdd nga daal di tëdd loolu mooy xëdd waaye nag ni ñu koy defee léegi man ne bu ma fi lekkut ba xëyaat damay xiif nga xam ne yow da ngaa jubloo rek gaaw toog 4 heures wala 3 heures waxtu yi nga baaxoo tëdd daal bu jotee nga ñëw lekk ba suur naan ba man daal tëdd
doo julli sax suba mbokk yi loolu taxul ñu naan xëdd moom ku ko def ca waxtu wa da nga julli suba ndax daanaka loo ci boo ci tegee fukki minute ak juróom presque rek ñu daal di julli. ñetteel ba nag mooy fekk saw làmmiñ mbokk yi loolu mooy li gën a jafe ci koor gi mooy fexe ba sa làmmiñ yi doo tudd ab safaan moo xam jëw la moo xam wax ju ñaaw la te du jëw moo xam nettali la lu mu mën a doon loo xam ne moo tax xam xas nit la moo xam déstabiliser nit lu mu mën a doon nga fekk sa làmmiñ wi ci wax ju bon wax ju mën a doon wax joo xam ne daal buñ ne la woon waxaat ko nga xool ñaata nit nekk jataay bi soo ko waxaat xeeti wax yu yëpp mbokk yi bokkul ci koor moo tax sunna yi kat mooy ñett yooyu la suñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax kon daal ñaar mooy faratay koor muy yéene ak moytu lépp luy dog koor sunna yee di teel a xëdd teel a dog yéex a xëdd moytu luy dog koor wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والقلم وما يسطرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ci Darou Salam Bambouk ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh anta bi ni'mati rabbika bi majnun